jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki Sénégal ñu ngi déglu képp koo xam ne yaa ngi dégg message bi mooy ndigal la lu ñu jot ni nañ ko jotal ñëpp bépp nit bu ko dégg lii ñu lay sant pour ci ñaan nga def ko pour réew mi boo koy def nag sa yéene da nga koy yéene réew mi yëpp yéene ko àddina bi yëpp pour yàlla jëlee li fi nekk bu mu yem Sénégal bu mu yem feneen na wax pour àddina bi yëpp yàlla jële fi li fi nekk. ñaan gi moo di dañu bëgg nit bu mën te mën a sellal nga def fukki junni ak ñaar ci bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim fukki junni ak ñaar waaye bés boo koy def nag da ngay woor da nga koy boolee koor soo ko mënee def ci benn bëccëg baax na soo ko mënulee mën nga ko dogante séddale ko te nga def 4000 ëllëg 4000 gannaaw la 4000 su ko defee bu ci nekk nag bés bu nekk da nga koy boole koor 12000 yi daal na mat ku ko mën it boole ci latif bi nag amul lim amul nombre da ngay def rek latif ba tàyyi rek ñaan doore nag astaghfirullah ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim fatiha benn yoon salaatul fatihi benn salaatu ala nabi daal soog a dugal nag ci bismillahi rahmaani rahim fukki junne ak ñaar 12000 fois bés boo koy def da nga koy def ak koor sartuñu ko nag nga def toog benn jotaay def ko waaye ku ko mën moo gën soo ko mënul nga seet noo koy séddalee ci ñaari fan 6000 tey 6000 ëllëg soo ko mënul nga séddale ko par 3 fois nga def 4000 tey 4000 ëllëg 4000 gannaaw ëllëg waaye loo ciy def rek da nga koy boolee koor nag latif bi nag moo ciy topp waaye latif bi lu ci waay mën rek na ko def lu ci waay mën rek na ko def comme amul lim nag liñ ci gënoon taamu mooy ñuy def ko am xawiyun mooy 16641 waaw 16641 mooy am xawiyun maa ngi yónnee lii pour que addina yëpp jot ci ndax ñu ni dañu ko sant ni nañ ko wax addina yëpp jot ci suñ ko dee def nag yiwu yàlla lañ ci yaakaar ak ndimbalam ñu boole ci ñu bañ ko yemale ci suñu bopp waaye yemale ci jaam bu boole ci jaam bu yàlla bind rek ak foo mën a nekk ngay jullit ngay yéeféer ngay leneen ñu ñaanal ñëpp rek ñaanal jaam yàlla yëpp ndax sutura yàlla ñëpp xaj nañ ci li Seydi Hajj Malik wax wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin kon nga xam ne ñëpp bokk nañ ci sutura yàlla ñëpp xaj nañ ci nañ ko aj ci jikoy yàlla yi nga xam ne àttan na ñëpp xajoon na ñëpp ñu def yéene boobu yàlla nañ ko yàlla boole nangul nag te li fi nekk di ñu jaaxal di yokku yàlla nañ ci yàlla nañ ko yàlla dindi ko ci àddina bi yëpp ba kenn dootu ko gis yàlla nañ ko yàlla boole defal maa ngi koy jox maa Umar ñu bëgg lii ngeen jotal ko ci Asfiya ñëpp jot ci waaw ni ci ñëpp jot lu mu gën a gaawee nag amul nag bés fu ci waay jotee te mën ko rek sooy ba nga commencé. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد بوك جروب لا تدعوا بحرامك السحر نيغلين دي نيو di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaan yàlla jalla wa ala mu defal ñu al afwa wal afiya fi dunya wal axir mbokk yi yal nañu yàlla defal tawfiq mbokk yi yal nañu yàlla defal tawfiq mbokk yi yal nañu yàlla defal tawfiq wallahi képp ku yàlla defal tawfiq mucc nga àddina ak àllaaxira képp ku yàlla defal tawfiq maanaam yow yaay ki raw ndax moom yàlla su la defalee tawfiq dalay dëppale lépp lu baax rek mooy day yomb ci yow waaye lépp lu sofaano it sa cër da ciy taayal say xol da ciy taayal sa lépp da ciy taayal mbokk yi yal nañu yàlla defal tawfiq ngir ne ci tawfiq la doomu aadama bi ay mbiram yépp di dëppoog alquran ak sunna ba ci sax yàlla bu la naree jubal fokk tawfiq ñëw loolu mooy waral nga gis nit ki fees dell ak xam-xam mu jàng alquran ba mu doy jàng sunna ba mu doy waaye mu taxaw ci yoon yoo xam ne yoon dafa juyoog alquran ak sunna ngir ne moom daa amagul tawfiq mbokk jullit yi doomu ndey xam ngeen ne l'islam moom du kenn moo cay yoonal amul kenn ku am sañ-sañu di ca yoonal kudul yàlla azza wa jal borom bi subhanahu wa taala moo wax ci téeréem bi ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi illah ndax da ngeen am ñu ngeen may dendale ñoo xam ne ñoo leen di yoonalal ci diine nu ngeen war a jaamoo yàlla loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal loolee moo tax nag vidéo bii ngeen di gis ni ki ci nekk mu ngi cay joxe ay ñaan yoo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan yàlla wàccewu ci lay saxul ci alquran saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxul ci alquran saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun lépp lu ñuy jaamoo yàlla rek dafay sax ci alquran ak sunna day sax ci alquran ak sunna lim yi kenn rek moo am sañ-sañu joxe lim ne lim bi defee leen ko nii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla joxañ na wa in tuti'uhu tahtadu su ngeen ko toppee rek daal di jub kon liñ ciy déggee wañ tuxsuuhu faqad dallu su ngeen ko moyee rek daal di réer daal di sànku yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi lii kii joxe maanaam amul ci njàngale alquran ak sunna képp koo xam ne daa bëgg jàmm fexeel ba lépp looy def na dëpp ak alquran ak sunna yàlla moo ne wasalaamu ala man ittaba al huda jàmm de ki koy am mooy ki topp njub ki topp yoonu alquran ak sunna loolu moom amul maanaam ñeenti fan wala ay fan yoo xam ne danga koy woor ngir wérd ay lim yi lislaam jàngale day ya ca gën a bëri yi sax ci alquran ak sunna ya ca gën a bëri ci ay lim ci téeméer la yem nit ki bu bëggee tudd yàlla wala mu bëgg a wax loo xam ne daa dépassé téeméer amatul lim léegi dañ koo boyal loolu kon mu ngi noonu kon comme dañuy wax ci wàllu fajuwin bu dagan wala bu xaraam loolu la ñuy leeral ci groupe bi incha allah suñu gisee loo xam ne nit ñi dañ koy jàpp voilà mbokk yi kon ñu ngi jéggalu ci audio boobu dog-dog bi dadi ku gëm alquran ak sunna na nga xam ne la nga gëm yàlla moo la ko gëmloo waaye na nga koy gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy jàngal na nga koy defee du génn ci daairatul islam mooy du génn ci keppaarul islam kon mbir mi loolu la maanaam la ngay gëm
yàlla moo lay wax lan ngay gëm yenent bi moo lay jàngal nooy gëmee waaye it yenent bi moo lay jàngal ngëm boobu moo la koy jàngal waaye nan ngay maanaam ci ban ngëm-ngëm sa ngëm-ngëm ci fan lay tënku mooy day tënku ci daayiratul islam du génn daayiratul islam du génn tëralinul islam bokk parce que l'islam dafa yoon la boo xam ne yàlla azza wa jalla moo ko yoonal shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi nuux la yàlla wax yàlla nee na maa leen tëralal ci maa leen yoonalal ci diine loo xam ne na ma leen ko dénkee noonu laa ko dénkee nuux ak yeneen yee ca topp mooy kon loolu yoon la woo xam ne yàlla suñu borom moo ko xal mu sant ñu jaar leen fii mu ngi noonu kon la caadu mooy ñu jaar fa mbokk yi buntu yu mel nii dañuy faral di wax ne masalan tey bu ñu jullee ci jàkka ja ba pare da ngay dégg ñu ne la joxel sart ñu ñaan wala joxel wala jotaay yu bari sax da nga koy dégg léegi charte mooy ku dugg ci néeg bi am 10 000 léegi ku duggul ci néeg bi du am 10 000 mooy kon léegi bu ñu waxee joxel sart ñu ñaan mooy kon ku ñaan bii ñu wax nii ku ko deful beneen ñaan boo def baaxul beneen ñaan boo def yàlla du ko nangu loolu rek déjà erreur la sart ñu ñaan loolu déjà erreur la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul joxe sarte ñaan musul wax dëgg la nag am na lu mu jàngale su fekkoon ne sarte ñaan am na kon dañuy wax ne moom li mu wax au contraire sax foofu la ñuy wax ne foofu mooy sart maanaam yonent bi li mu jàngale ci bërëb soo jàngalee lu wuuteeg loolu bu boobaa yàlla du ko nangu loolu la ñuy wax masalan tey dafa jàngale ginnaaw julli yëpp ayatul kursi qul huwa falaq ak naas soo demoon tey jàng téeméeri bismillahi rahmaani rahim wala boole kook yeneen mbir comme niñ koy ak yenn salaatu yeeg yu mel noonu bu boobaa loolu day juyoog njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara àgg na ba ci sax ñoo xam ne ab lam la ñuy jël bu ñuul takk ko ni lam bii moo may défendre ci feebar yi ab lam bu ñuul moo may défendre ci feebar yi te yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam fekkoon na benn waay bu takk ab lam bu ñuul bu ni mel mu jàpp ci lam bi xëcc ne ko lii dey boo faatuwaalee ak moom doo tabbi aljanna mukk bokkum jullit lam boobu ngay takk mënul ci yow dara wallaay nit ki taxaw ngay nit muy nit mënul ci yow dara waxantuma la ak lam bu ñuul wala buum goo takk wala benn morso wala der boo takk ki man ci yow dara te am ko mooy borom bi tabaraka wa taala kon jëlal say mbir wékk ko jox ko ni ci yàlla bàyyi ko moom lu mu def noonu la maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm defal ñu tawfiq saxal ñu ci siraatal mustaqim assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. groupe bi tamit xam naa ki dugal vidéo bi incha allah ñu profité ci leeral ko lan lañ koy leeral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna allaha tabaraka wa taala qad anzala daa wa dawa fa tadaawu wala tadaawu bi xaraam yàlla suñu borom jalla wa ala dafa wàccee feebar wàccee garab faju leen waaye bu leen fajoo ci lu xaraam loolee moo tax ñun ñu tuddee groupe bi bu leen fajoo lu xaraam waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moom la ñu jël daal di koy tuddee groupe bi ngir sensibiliser nit ñi ñu bàyyi faju win bu xaraam di faju ci lu aju ci fajum sunna wala sax médecine moderne ba ci sax médecine traditionnelle waaye mu bañ a nekk médecine boo xam ne maanaam mu bañ a nekk faj boo xam ne day tàbbi ci njabar ak yu ni mel loolee mooy jubluwaayu groupe bi wax nañ ne vidéo yi aju ci loolu ak lu aju ci wàllu pas-pasu wéetal yàlla bu wér yooyu day soxla nañ ko ci groupe bi mu ngi noonu tey su ngeen gisee ñu tijji groupe bi dañ koo tijji c'est parce que dañoo defoon dars di déglu amaana dina am ñoo xam ne danañu am ay laaj yi ñuy def loolu moo tax barakallahu fikum wa ahsana ilaykum